dégg ba am fasaax amoon na zahir wa baatin ci ilmu Ahmed Bachir rek du ñu jël àqu jullit ñi ci loo xamante si nii sunna la war a bàyyi farata ji te aji dem ji bëggul woon loolu sëñ Ahmed la ñu waroon wax muy li uqbatu waroon wax jaarale ko ci man yëpp wax nga ko sant nañ la bu baax a baax ndax li nga wax ñun mënuñu ko waxal suñu bopp te li nga def moom mooy témoignage oculaire si digganteeg sa papa sa digganteeg sa nijaay sa digganteeg sa xarit alaaji Mor Mati njaboot gi yëpp ci turu sëñ maam bu Bàlle mii toog bokk ak sëñ Bachir ndey ak baay sant nañ la ñun ci sunu sant waaye nag ñun ñi ngi lay ñaan dañ lay ñaan ñun turu njaboot gi yëpp ndax mën nañ ko waaye yaa ñu gën a jege ndax Aly Ngouille Ndiaye mi yàlla dénk ministre de l'intérieur sa xarit la tawaa Jolof la benn jàmbat rek la ñuy jàmbat di ko ñaan nag te ñu ngi koy ñaan ci barke Bachir Kounta mi dem di la ko ñaan yow loo ñu ci mën a dimbalee mooy donte benn monument la bu symbolique ñu tuddee ko Ahmed Bachir ci digg Dakar ñu xam ne kii am na lu mu defoon ndax loolu li ñu ci jublu du ngir Bachir de ndax Bachir yàlla yëkkati na turam ndax mi ngi bokk ci lan lii laa fi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaay wa sayf wa rafa'naa laka zikrak inna fatahnaa laka fathan mubiinan yaasin wal quraanul hakki yooyu yëpp Bachir Kounta ci la bokk te itam dafa bokk ci askan bi nga xamante si nii mooy askan bi gën ci askan yi ndax yàllaa ko wax wa hal hubnaa ahlul bayt mu bokk ci loolu mu bokk ci askan bi nga xamante si nii kenn mënu leen a xam lu dul nitu yàlla bu am ci yàlla cër képp moo leen mën a xam kon Bachir soxla wuñu ku ñu ko publicitéel ndax yàlla publicité na ko pare waaye soxla nañ génération future bii ñëw am njàngat ci lan ci ab kilifa diine bu waroon mën a toog laaj addiya ab kilifa diine bu waroon mën a toog ci daara ja ji jàngale ab kilifa diine bu mënoon a bew ab kilifa diine bu mënoon a rëy ab kilifa diine bu mënoon a tëju loolu lépp mu ne ko fa ñukk di reyante di xeexal diine ndax mu jaahid la woon te ginnaaw Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mii sunu yaakaar ci askan bi yëpp amul ku ci tuddaat Muhyiddin ku dul Ahmed Bachir Kounta moom rek a ko ci am kenn musul gis Sénégal gii ñu nekk ku tudd Muhyiddin amut te judduwul tudd Muhyiddin bàyyam Alaaji Sidi Ali ñeenti doom yu góor la am dafa aji Màkka 1929 jaayanteeg maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lu ma am yow laa koy tuddee taawloo sëñ Moustapha taawloo Mouhamed Abdoulaye teg ko ci moom Ahmed Bachir teg ci Mouhamadul Lamine teg ci Mouhamadul Muxtaar muy doomi juróomam yu góor Ahmed Bachir nag pas-pasam mooy li ma doon wax léegi rja asalatu rayhayja saanat ni anil xatayi wa xilyatul fadli zanat ni ladal atali majdi axiran wa majdi awalan sharaun wa shamsu rada duha ka shams fi tafali loolu moom may Ahmed Bachir mu tudd Muhyiddin moo ko tuddee boppam ngir lan ngir pas-pasam te nag bi qadri kaddi taktasibul maali te laysa alfata man yaqulu ha ana walakin alfata man yaqulu ana ndax Bachir bokk na ci askan boo xam ne bu taxawoon ni man ñu ni ko yow la waaye dafay bàyyi kunta gi dem xeexal boppam ba am gratu Muhyiddin te gisuma ci diine lu ëpp Muhyiddin kon ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu am lu ñu ko tuddee ba xale bu judd ñu ni kii lu tax ñu tuddee ko lii ñu ni kat ab kilifa diine la woon xaafisu Quran la woon ku bokkoon ci famille bu mag la woon surtout rasulullah la woon waaye ku liggéeyal yàlla ci Sénégal la woon loolu rek la ñuy ñaan Uqbatu nee na mi ngi ñaan ñi nga xamante ñi fi nekk ñëpp ci turu Serigne Moustapha Kounta mu jaarale ko ci magu kër gi muy Serigne Ousmane Kounta ndax mooy sëñ Moustapha mooy taawu kër gi waaye sëñ Ousmane ci sët yi mooy taawu Uqbatu mii topp ci nee na ñi ngi ñaanal ñi fi teew ñëpp di ñaanal nag particulièrement Ahmed ndax li mu wax ñun ñëpp la ko waxal ndax li kulli maqadin maqaal wa xayrul kalaami maa waafaqal xaal place bi bu fay Ahmed waxoon leneen lu dul lii ñëpp jóg dem ba ko fi waaye li muy wax kenn doylu ci ndax tey xale bi gën a tuuti si jotaay bi boo ko tiimee micro mu wax la si Muhyiddin Ahmed Bachir lu dul dañ ndax njàngaleem lu nekk rek njàngale la ay kàddoom yëpp rek njàngale la ñaari kàddoom rek tabax na àdduna daan na wax naan xeer wuy dem di dikk neefere bay doy na ci kon moytu leen wax ju ñaaw daan na wax naan nit ñi dañ lay xiirtal ci fas wu yaa biir te duñ la ko góoble kon defal te yàlla rek tax yow yooyu yëpp ay njàngaleer la mu la woon kon Ahmed lii yow yaa am sañ-sañ wax ko ndax suñu xol fees na nag te nag gëmuñu ku dul Cheikh Bou Kounta te duñu ni kenn yow ak yàlla te gisuñu yàlla waaye nag bàyyi nañ la ak yàlla ndax lii nga waxal suñu baay
ñun ñoo ko war a wax te maal nañ placé pour wax ko parce que li nga xam si ñun xamuñu ko ndax li mu séq yow séq ko ñun jur rek la ñu def nit nag bu la juree pare na ci yow waaye ñam doon àndal muy yow ak alaaji Mor Mati mi ak Cheikh Al Khalifa mi amuñu seen fay ak Cheikh Al Bekaay yàlla na leen yàlla fay te li ngeen ko seedeel yanant bee ko wax de yanant bi moo ni fa ashhidu mahasina mawteekum bu nit génnee àdduna seereel leen ko lu rafet te in iza maata ibnu aadama in qataa amaluhu illa bi ihda salaasa walad saalih yad'u lahu ay doomam a ngi nii ñi ngi nii ñaanal nañ ko tey amalun yantafiu bihi RTS a nga nële bàyyi na fa jëf ju baax sadaqatun jaariya basir si saraxe la mës a nekk kon yal na leen yàlla boole fay uq nag nee na mi ngi sant ay rakkam yëpp commencé si jëwriinu këram di jëwriinu kër Pape Bachir di Sidi Ali Kunta mi nga xamante si ni mooy rakkam doon bras droit am lépp loo xamante si ni baayam taxawee woon na ko moom mii mu di ko taxawee Sidi Ali mi ngi ci ginnaawam te bëggul ku ko tudd bëggul ku ko waaye nag taalibe la te la muy def baayam rek a tax mu di ko def may wax nag ku fi teew balaa imaam balaa sëriñ Pape Mam bu di ñaan ndax day wax rek daal di ñaan tey bis bu am doole bu am solo la ci ku xam lan moo dul hasard ku gëmul hasard nag waxuma ak yow Pape Bachir kañ la génn àdduna le 17 janvier 2018 mu tombeek jeudi ku ne xam na ni ñun Njaasaan li ñu gëm mooy summa amaatahu fa aqbarahu loolu lañ gëm mais pourtant bàyyi nañ ko ba ci àjjuma ja lan moo tax 365 jours daaw ba ren jours yi di ñëw tilkal ayaamu nu daawiluha ba ñaanam tombe waat ak àjjuma kon lu fi waay fas yàlla faj sa aajo wasalaamaaleykum dégg ba am fasaax amoon na zahir wa baatin ci ilmu Ahmad Bachir